këru yàlla yi autorité yi ñoo ëpp valeur këru yàlla yi amul benn ministre. Abdou Karim Gueye bul yàq suñu limite bi waaye bu ko yàq Abdou Karim Gueye bul yàq suñu limite bi Abdou Karim yow léegi autorité nga doo fay jàkka ji yow jege nga baat la di jaas te diine ngay xeexal yaa ngi ànd ak baat pour xeexal diine fayal jël leen facture di ko fay état du pour fay ay facture jàkkaa ki juma ci koñ yi mënoo def benn 50 kër téeméeri jàkka ci koñ 50 kër téeméeri juma loolu moo waral facture yi di am problème waaye bu doon benn jàkka moo ne ci koñ bi koñ boo xam ne mën na junniy kër benn jàkka doy na yaa ngi dégg autorités yi newuñu fi pour fay ay facture courant ki facture ndox yi jàkka facture yi yéen jeunes yi si koñ bi na ngeen koy fay dégg nga suñu jàkka jaa ngi noonu di woote pour jeunes yi génn mën a defar jàkka ji fay ko bi état mooy fayal kenn jàkkaam wala juma wala imam yaa ngi dégg bi ci toog bul yàqu suñu le 8 bi ñun dañoo am manifestation le 8 incha allah fële ca terrain ba waaw foofa lañ woote terrain bi bu ko fàtte dañuy wax ay jàkka xam naa fa ngay mujj mooy Sonko gënul juma yi gënul jàkka yi waaw fa ngay mujj mais na nga xam autorités yi newuñu fi pour fay ay jàkkaaki juma ndox yéen jeunes yi ci koñ bi toog ci bopp koñ bi dee leen cotiser di fay jàkka yeeg juma yi wax kenn du ko ragal voilà mënuñu nekk ci benn koñ ngeen am fa 5 jàkka yi bu si nekk du am 10 personnes chaque jour lu tax boolewuñ jàkka yi def ko benn pour ñu mën ko di fay facture yi il faut ngeen dem ci l'essentiel bu leen fàtte le 8 Ousmane Sonko moo woote incha allah terrain meeting bi. nga jóge foofu encore nga dem sur les journalistes ñoom seen métier lañ am nañ métier les journalistes mais seen métier bi dafa am yeneen facilités yu nekk ci ginnaaw mooy na que ñoom tamit dañuy fexe di dundee ci seen influence mooy na que di santé le gouvernement nga jóge foofu encore il y a aussi dans comment il s'appelle dans le landerneau politique dafa am ñu ñuy tuddee des politiciens maanaam des politiciens purement et simplement mooy ñoo xamante ne dañoo def seen option vie ne ñoom ay politiciens lañ bëgg a doon sans au préalable ñu am benn métier maanaam ñooñu amuñu métier tey mënoo leen qualifier ne lii lañ mais il vous dit que tout simplement ce sont des politiciens ñooñu aussi en aucun cas ci système bi la ñuy bokk parce que ils vont tout faire pour continuer à vivre ci privilège étatique parce que lu leen di woon loolu mooy ne que le Sénégal depuis 1960 à nos jours benn groupe de personnes ñoom ñoo ko yor mais dafay recycler wu parce que lu tax ma wax leen loolu benn jour maa leen koy wax lu tax ma wax leen loolu te li ma leen di wax ni bàyyi leen ko xel bu baax a baax ngeen gis ko parce que li fi nekk yépp ci parti politique ak mouvement lu ñu bëri yépp recyclage la maanaam mosuma dégg sax Cheikh Bara Ndiaye ne Abdou Karim boo ko fréquenté da nga xam ne ko bëgg diine la Abdou Karim nag dama jàpp ne dafa nax Cheikh Bara Ndiaye dafa nax ñeneen parce que loolu lay manifester mais lii mu def nii moo gën a bon ci diine maanaam Abdou Karim Gueye nit yi gën a bon ci nit yi la bokk parce que diine ji lay wane woo nekk ci ginnaaw leneen parce que ku nekk diine kuy dund diine mënul am aw làmmiñ wu ñaaw dëkk ci fen ak kat ci loo wax démb wax contraire ba tey kuy dund diine mënul loolu barke alquranul karim kuy dund diine mënul loolu dund diine nag dafa uuteeg bu julli jotee nga def loolu ci la bokk baax na nga dem jàpp julli parce que loolu nit mën na ko def ngistal di nit mën na ko def su lu dëggu ci moom wane ne yaa ngi julli wane ne yaa ngi woor wane ne ab bon musulman nga mais boo ko defee te buñ la fekkee ci pratique yaa gën a ñaaw lay jikko war nañu xool est-ce que sa julli gi yàlla moo tax est-ce que sa julli gi def nga ko na nga ko war a defee parce que jullit buy jaamu yàlla na mu war a jaamoo yàlla du mën a dëkk ci fen du mën a dëkk ci rambaaj ak jaxase ni fi mu toll nii muy def nii pour xool nan lay jaxasee état bi ak diine ji Pape Djibril Fall gis naa ko muy xool nan lay jaxasee état bi ak Touba parce que moom foofu la yaakaar base politique am élection yi nekk Touba lay ëppalee léegi nan lay jaxasee état bi ma gënaat ko muy jaxasee nan lay jaxasee Ousmane Sonko ak waa Ziguinchor parce que xam na nga foofu baasu Ousmane Sonko la base politique am la. non débat wax ma ba xam débat yi dafa changé wax ma kan moo fi nekk nii. président Bassirou Diomaye Faye. ci lan la ñuy waxtaan débat yépp ci lan la ñuy waxtaan. waaw ci Ousmane Sonko. ak kan. ak Bassirou Diomaye. ak Macky Sall waxal ak Macky Sall. ak Macky Sall. léegi débat wu Diomaye amuñu programme Diomaye kon moo lay wan ni. li fi nekkoon démb ak bërki dem ba tey ñoo fi nekk waxtaankat yu bari li ñuy waxtaan xoola dafa périmé kenn soxlaatu ko. ñoo fi nekk te ñun ñëpp dañ leen di observer ñii dañ la naan
ñoom ce sont des membres de la société civile nga gis ne man bi ma xamee tey c'est cette société civile pratiquement c'est les mêmes personnes qui sont devant il y a même pas de démocratie parce que duñu bëgg renouvellement parce que suñu defee renouvellement ñoom ba ñoom nekkatuñ ci tête bi mooy ne que ils vont disparaître donc ces gens-là ils vivent de leur influence nga jóge foofu encore ñii nii ne ñoom c'est des activistes yi nga xamante ne derrière soo demee xool ñoom lan lañ en réalité doo leen gisal benn fonction initiale kon ñooñu dañoo ñëw dugg sur la place publique ñoom tamit di dundee ci seen influence. tey fi Bassirou Diomaye Faye jëlee affaire bi ak fi Bassirou toll ñoom xamuñu ci dara wax ma ko ci xam dara koy gis ni mu toog rek di wax ci programme bu bees amul léegi ñoom ban programme la ñuy waxtaanal ni dañuy wax problème Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko naa Ousmane Sonko programme am bu ñëwagul parce que moom bi mu xoolee ay nit di ko xeex ne ko manoo falu dafa ni ah man kat ànd naag diw moomu tamit dafa ne diw moo ma doy mais waxul na leen doy ñu ko doyloo woon tamit dem doyloo président Bassirou Diomaye Faye du dëgg léegi moom bis bu waree taxaw tey waxtaan yi ñuy waxtaan ci moom ñu doog koo waxtaanee est-ce que jaaduwul mais waxtaan yi ñuy waxtaan yëpp jotagut dañoo fal Diomaye fal Sonko nekkul ñun ñoo ko fal ak ñiy waxtaan ci plateau yëpp nekkul ñoom ñoo ko fal premier ministre président moo koy fal li askan di fal defe naa ni askan ci la war a waxtaan lan la askan di fal du président député est-ce que waxtaan nañ ci waxtaanuñu ci dañoo ñëw jël benn nit def ko cible def ko waxtaanukaay non bu ñu waxul digganteem ak Adji Sarr ñoom ñoo ngay wax leneen débat yi ba pare ñooñu di diaboliser dëkk bi dafa am tamit ñu leen topp ci si débat bi xoola boo ñëwee tey di waxtaanee wax Ousmane Sonko suba ma génn taf sa photo tontu la ci loolu ba tey man maa ngi lay fekk si débat boobu ñun ñi nga xam ni tey dañoo taxaw doon xeex si projet bi ba projet bi toll fii tey ñun ñooy changer débat bi ñun laa wax de ñun laa wax de ñoo war a changer débat bi te changer wuñ ko parce que ñun ñoo war a ñëw xam fi président toll ñu waxtaane fa parce que fépp fu président toll doo ci génne Ousmane Sonko parce que ñoom ñaar ñoo ànd di liggéey est-ce que ñun amuñu droit wu ñëw wax leen fi programme bi toll pour gars yi xam ko mais ñun bu ñu waxtaanewul suñu programme ñoom programme yu yàgg yi ba tey lañ ñuy tegal te ñenn ñu seen xel guddul dañuy jàpp ni ñun defaguñ dara xam nga ñu bëri lu tax ñuy jàpp seen xel ni ñun defaguñ dara parce que ñun topp bi ñu topp ñii di génn di wax waxi dof moo tax ñu defa ni ñun defaguñ dara te ñun xam nga fi ñu jëlee dëkk bi foofu waroon nañ ci waxtaan fi dëkk bi toll tamit ñun waroon nañ ci waxtaan ñoom ñu topp si ñu mais ñun ñoom lañ topp ñu si bëri ma ni ñu bëri si ñun ñi fi nekkoon lañ topp ba tey bu ñu génnee ñu génn tontu leen bu ñu génnee ñu génn tontu leen pour man damaa jàpp ni fi ñu toll ak fi réew mi toll nekkul sax benn xamuñu ko sax demal nga wëral ma débat yëpp fan la débat yi toll débat yi fa mu nekkoon jógu fa ñiy wax ak ñiy tontu ñi bokk ci ñun ak ñi bokk feneen yëpp débat yooyu jóge nañ ci xam nga débat wu luñ toll fan la Diomaye toll ak Sonko lan la ñu liggéeyee gum nii si ban programme lañ toll lan la ñuy def ci mbaax lan la ñuy def ci nangam ak nangam mais gars yi waxtaanuñ loolu bu ñëwee génnee waxi dof ñun ñu topp leen ci waxi dof ñooñu rek moo fi nekk tey di dof lu du dëgg ñii dañ leen ignorer teg leen nee ñu dem. xam kilifa gu ñàkk fayda Mame Mor Mbacke kilifa gu amul benn fayda nga barke alxuraanu karim maanaam lii moom sa maam Sëñ Tuubaa bu yeewu woon gis ne nii ngay dundee yow nii ngay jàngalee yow barke alxuraan sa maam Sëñ Tuubaa naam lu ko metti barki Sëñ Tuubaa waaye li Sëñ Tuubaa waxoon rek am na ñoo xamante ne ëllëg yombal xiyam duñ ma gis du ma leen gis parce que la ma nekkoon nekkuñ ca di gaaruwaale kilifa gu toll ni yow ku toll ni premier ministre du Sénégal nga taxaw lu la neex nga koy wax lii gàcce la barki alxuraanu karim du dëgg ñii dañ leen ignorer teg leen nee ñu dem xam nga waxe Madiambal Diagne su mënee nekk comme tey mel ni wax bu xam ne dafa am solo wax dëgg yàlla man pour man damay jàpp ni dañuy nelaw mais wax ji mu wax tamit Jimbori noo def gars yi andi ci seen commentaire. waaw mais andi ci seen commentaire xanaa am la. marché d'armement
donc loolu day jaaxal. waa léegi ma wax la dara. naka ba si Madiambal. mun naa maîtriser dossier bi ba gën koo maîtriser Bassirou Diomaye Faye. moom nekk fi di kenn joxu ko réew. musu ndax dafa mës a toog Macky Sall wàcc séesam jox ko moom mu toog fa. kon léegi dañuy jàpp ne Madiambal yenn information yi su koy jàllale est-ce que xel du ñaaw ni diw moo ko jox information. waxal. da nga jàpp ne info am na fenn fi muy non Madiambal fi mu yem ak ñun mooy journaliste boo xam ne pour information du dëgg. du dëgg. mais tey musu fee nekk premier ministre musu fee nekk président kon boo xamee yenn yi est-ce que kan moo ko wax. kan moo ko jël def ko arme def ko xeexukaay moom kon. waxal. kan nga ko jàpp Macky Sall. non déet am na loo xam ne nii moom saa boo taxawee bëgg a assumer pour génnee ko. xoolal Madiambal comme ku yoroon réew mi ñu gañe ko mu dem. parce que si dayo boobu la nekk di waxee nii. man loolu moo ma jaaxal. du dëgg. même France dana moom opposant bi nga xamante ne fii dañ koy néewal doole te Madiambal donc journaliste lañ ko xamee en fait. waa léegi xoola moom comme mais moom. problème am daal mi ngi bëgg a weesu suñu xalaat. ok parce que tey man dama jàpp ni Macky Sall bi mu fi nekkee. ba jóge fi. Macky Sall laa gis mu def loo xam ni président mosu ko fi def. mooy lan. mooy nga dem ba pare di yónnee avocat muy leeral sa ginnaaw. Olivier Sy. non Ablaye Wade defu ko. Senghor defu ko. defe naa tamit Abdou Diouf defu ko. léegi bu defee loolu ba pare. Macky Sall moo nekk ko xam dafa dem ba pare. ku xam ni journaliste kese la toppoon ci ginnaawam. di génne di junj ci dossier yoo xam ne dossier yooyu en tant que président secret d'état yow yaa ko war a téye. kon ku ko libéré kan la. absolument kan moo ko libéré loolu. mu ngi génn di ko wax. parce que apparenté. wax dëgg yàlla dinañ ko jàngal dawal mais bala ñu koo jàngal dawal day fekk clients yi wàcc. kon Macky Sall dafa yaboon clients yi di leen jàngal dawal. kon da nga jàpp lépp lu Macky Sall di li Madiambal di def umpul daray Macky Sall. non man ma ni. xam nga dama ni. xam nga tey. am na foo xam ne bu Madiambal bu ko dépassé laa wax. ñun suñu xel day yegg fenn fi. ba pare Madiambal est-ce que xam nga lu tax waroo bépp wax bu mu wax waroo ko gëm. mooy lan moo tax. waxeewul fi mu waxeewul dayo bi mu am ci réew mi beneen dayo jàmbur lay waxe yow ñun doomam est-ce que xam nga jàmbaar la. doom kan. Madiambal. jabar ji tamit jàmbaar la dama jàpp ni jabar ji ak doom ji ñoo gën a jàmbaare Madiambal. ñu ngi ci biir réew mi de. ak ñëpp. kii mooy Mamor Mbacke boo gisee nit ñi di yàpp suñ mag ñu baax ñi ay ñoom Sëñ Tuubaa ñoom Alaaji Maalik genre sëriñ yu mel nii ñoo tax ndaxte dañuy wàcc seen ànd nekk ci yeneen affaire te mbërki démb dafa def benn vidéo ba ciy wax Sonko ni ko gaarawaale ci affaire Sweet Beauté ak ay affaire de massage def na sax benn vidéo démb pour leeral naa waxul woon ak Sonko mais ñëpp xam nañ ni Sonko ngay waxal aka fàtte wuñ fi yow ci ñi njëkk a diaboliser Ousmane Sonko naan bëggul mag ñi du ab murit ci la bokk yàq nga ko fi lu nekk nit ñi fàttewuñ loolu te say vidéo ba léegi ñoo ngi fi dafa war a am loo xam ne da nga ko war a xam mbàkke nga nekk sëtub Sëñ Tuubaa donc yenn comportement yi ñeneen a ko waroon a def ba mu des yow te bul fàtte que ni yow yaa ëpp ay ci Sénégal te nit ñi xam nañ ko yenn yi nag bu fekkee nit ñi dañ la koy rusé da ngaa war a xam sa bopp di ko éviter yenn yi dafa jekkul rafetul ci koo xamante ni Mbàkke lay wuyoo ku yàpp Sëñ Tuubaa rek yéen ñi yéen a tax képp ku yàpp ab sëriñ yéen ñi yéen a tax te yii da ngeen ko war a éviter déglu dama jàpp ni jabar ji ak doom ji ñoo gën a jàmbaare Madiambal. ñu ngi ci biir réew mi de moom dafa daw. jàppoon day lijjanti li génn njabootam. non lijjanti ak daw du benn. ok parce que tey ñi muy wax ni dañ leen jàpp. est-ce que fonk na leen. ah mais ku am say njaboot sa soxna ñu jàpp ko ak sa ñaari doom ba soxnaam jamono ji donc dañ mi ngi hôpital nga ni est-ce que ñoom est-ce que Madiambal Diam fonk na leen. non man damaa xam man fi may yëgee doom laa wax de ak fi may yëgee jabar. su doon man ma ñëw. ak lu munti xel. wallaahi damay ñëw mais yow mi toll fële di leen njooru léegi dafa bëgg a dafa
damay jàpp ni kon yow da nga ñoo bëgg a jël. pour fere leen ni jomba sa jabar. ndax sa jabar dina def si boppam ni. sa waay ñëwul kat mais xelam a ngi ci man. ci ko xam ne dañ la ka ne tànkam ak sa tànk. jox la ko xam ne nii tey buñ nee maara day taali moo war a tiim ñaanal la. nga ba fi ñaar ñooñu di wax nit di ko gëm. jabar buñ la ko mayee. dañ ni sa tànk ak tànkam. même booy tukki boo toogoon ci réew mi ba sa xel nekk ci tukki wuti. da ngay informer sa jabar ba pare minute bu jot fa nga nekk nga koy woo di def ay appel vidéo di def kii léegi woowoo leen mais ci biir nit ñi nga leen bëgg a wanee ni sopp nga leen yow koo xam ne tii tay muy sa doom bu yàlla defoon maara day taal yi yàlla na yeex moo la war a tiim ñaanal nga ba ko koo xam ne tay moom la yàlla booleel ne la tànk ak tànk mu lu toll ni jabar moom tamit nga bàyyi ko fi dem wax dëgg yàlla kon man damay jàpp ni yow kenn waratul wax sa wax te wax boo waxati nit waru koo gëm. du noonu. loolu laa jàpp quoi mais man jàpp ma ne ay waxam wax la. parce que nit bala ngaa jàpp ne ay waxam wax la. dafa am fu muy taxaw pour ay waxam di wax ba pare. fi mu war a taxaw moom Madiambal waxam nduru ay wax. taxawu fa ba waxam di nduru wax. d'accord pour man quoi. d'accord waaw loolu laay wax quoi. li nga analyser vraiment jaar na yoon bu baax a baax parce que loolu tamit aussi sénégalais bari ñu ko doon xalaat aussi dañuy dem ci Ameth Ndoye ginnaaw bu premier ministre bi génnee donc ñu bari ñu ngi woon nag Ousmane Sonko dafa feebar loolu tax gisuñu ko fi nga xamante ne ni moom mooy conseil des ministres bi président dem Kenya gisuñu ko ci ginnaaw moom dafa génnoon ne da doon noppaliku. mais kàddu yi nga xamante ne nii Ameth Ndoye wax na ko dama bëgg ñu déglu ko après ñu dikkaat ci ban jàngat nga ci am. démb laa tase benn weer mu ma yor muus loo xam ne gëj naa ko gis dugal ci fourniture doon Ousseyn ne ma 150 laa soxla pour jëndal ko kay exercice bi tax ñu daax ko ci suba gi nii 150 francs yow kii la permis ñu jox la ay milliards nga toog nag damaa sonn teewaat on te paye pour ça, on te paye pour être fatigué. Après, il n'a rien compris. Il n'a absolument rien compris. Les gens se fatiguent, se décarcassent. Pour lui mettre dans des meilleures conditions, pour lui lire, il se permet de m'en sauver. Tout le temps, il est dans la victimisation. Tout le temps. De ma fait, ce bon dick, ce bon guinard, de ma barricade, de ma vie, de ma tout. D'accord. Tu peux nous dire non, laisse-moi terminer. Quand il ne se soucie pas du mal poste de Yogé, mais il se soucie de nous dire encore victimisation, manipulation, démon sur le poste. Alors tu penses qu'à la dire c'est que, sur le les gens se fatiguent. Il est dans sa face, il est sur le poste avec sa caisse noire, il est dans la droite, il est et tu reviens nous dire que taxi, démon sur le poste. Pense qu'à la démarre. Mais quand tu n'y a que tu as envie, il faut que tu ailles pas calme. donc Djimbori lii moo yóbbee Ameth Ndoye garde à vue ba démb dañoo prolongé woon li nga xamante ni moom mooy garde à vue am donc lundi incha allah la war a taxaw ban jàngat nga am ci kàddu yi nga xamante ni wax na ko premier ministre bi Ousmane Sonko. waaw mais xam nga ban jàngat laa si am. waaw Ameth Ndoye ba mu commencé ba léegi di wax. si Sonko. waaw est-ce que duñ ko laaj lanu Sonko la. lanu Sonko la. Ameth Ndoye ma ne. yaa ngi may déglu wala déggoo ma ne est-ce que duñu woo Ameth Ndoye laaj ko lanu Sonko la. waaw. maanaam. non lanu Sonko la c'est-à-dire bu dee moom. Sonko moom dafa di petit frère am wala day grand frère am wala dafay papaam wala day ndijaayu Sonko est-ce que duñ ko laaj ban la ci. moom Ameth Ndoye. waaw est-ce que duñ ko laaj. tey li muy wax nii tey. moom ñi meew koo wax sax doomam. li muy wax Ousmane Sonko. ba pare déggul Sonko est-ce que xam nga waxtaan bi moo ki kay waxtaan yëpp dafa ruubaloo quoi déggante wuñ. déggul Ousmane Sonko. déggul Sonko
ah bon ki muy waxal dégg ko moom déggul moom Ahmed déggul kooku Ahmed déggul journaliste bi du xoola parce que li fi nekk yépp ci parti politique ak mouvement lu ñu bari yépp recyclage la maanaam ñii c'est des socialistes de souche yaa ngi dégg ñii ci parti socialiste lañ jóge ñii ci AFP lañ jóge ñii ci PDS lañ jóge parce que en réalité li fi nekk ci politiciens yépp dama leen wax ni ci parti politique yooyu lañ jóge te ñoom ñépp dañoo xamante li fi nekkoon Sénégal mooy nekk da ngay nekk dans l'opposition nga yuuxu opposition te am nga possibilité yow nga saisir un ministre de la République bu nekk un pouvoir di régler foofu say affaire parce que yàgg moom yéen a bokk Idrissa Seck moo jur Thierno Bocoum Idrissa Seck moo jur comment il s'appelle l'autre là Thierno Bocoum Idrissa Seck moo jur Tahirou Sarr Idrissa Seck moo jur l'autre là encore Awale Abdourahmane Diouf ñooñu ñëpp ci benn parti politique lañ jóge mooy réew mi maanaam nit yi ma leen limal lii muy Abdourahmane Diouf muy comment il s'appelle l'autre là Thierno Bocoum muy Tahirou Sarr ñooñu ñëpp benn parti politique lañ jóge parti bu ñuy tuddee réew mi comme ñooñu seen idéologie de départ mooy idéologie Idrissa Seck parce que ñoom dañoo gisoon seen bopp seeni Idrissa Seck di doxalee politique nga jëlaat ñeneen tey mooy PDS tey soo gisee lan nee naa leen réew mi bu Idrissa Seck ci biir PDS la jóge te PDS boobu réew mi boobu moo jur Abdourahmane bu awalee réew mi moo jur Thierno Bocoum Azir réew mi moo jur les nationalistes de comment il s'appelle Tahirou Sarr kon loolu yëpp da ngay jël nga jëlaat ñooñu nga dugal leen ci biir réew mi nga jëlaat réew mi dugal ko ci biir PDS pour wax leen ne toujours même nit yi la yaay dégg mais dara amul recyclage la kon tey da ngay gis ne tey réew mi su gagné woon pouvoir te fekk ne ni Thierno Bocoum moom mu ngi Azir wala comment il s'appelle Tahirou Sarr nationaliste Tahirou Sarr boobu dina am possibilité woo ñu nekk ci biir réew mi ñu leen di régler seen affaire ci biir état noonu la Sénégal di doxee depuis 1960 noonu lay doxee depuis 1960 parce que tey xam nga lan moo leen di jox exemple boobu nga gis ne Macky Sall moom PDS la jóge parti démocratique sénégalais bu Ablaye Wade mu ñëw mu teg APR nga gis Idrissa Seck nekk biir APR moom tam nekkoon biir PDS teg réew mi nga gis ne ñoom ñaar bu ñu jàkkaarloo ñu dem ba ci kanam ñoom ñaar dañoo àndaat dañoo coaliser waat lu tax mooy ne ko ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk idéologie de départ parce que c'est des libéraux ñoo bokk idéologie de départ parce que c'est des libéraux